أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xam naa bordu ba moom mat na ci foofu nga xam ne mooy farjil biha karbana yaa waasi alkaram ay lii itam xas dële ba mu def moom Muhammadul Bushayri waaye julli ci nga xam ne mooy xayrul bariyati mu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mooy waral ngay gis ñu baaxoo jàng bunt bi pare teg ci lii nga xam ne mooy salaatu ala nabi bile te comme que ay guddeem lay aw weeram la salaatu ala nabi ba man doon rek du doy te yaa rabbi salli ala al muxtaari min mudarin wal anbiya wa jamii rusli ma sukkiru yaa rabbi yow sama borom salli yàlla ngay dolli xiwal sa dakk alal muxtaar yi ci kin tànn min mudarin mu bàyyeekoo ci géeru mudar maam la woon ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax mu bàyyeekoo ci mu def salaatu boobu def ko ci min mudarin moo tax ñu koy wooyee xasatul mudariya wal anbiya ak mboolem anbiyaaw yi nga def ci ñoom salaatu wasalaam nga def ci ñoom salaatu googale wa jami rusli ak mboolem ñu yónni jox leen ay téere ba tey nga def ci ñoom salaatu googale maa sukkiroo mooy képp koo xamante ni alxuraan tudd na ko ak ku mu tuddul wa salli rabbi ala alhaadi wa siatihi wa sahbihi man li tey diina qad nasaru wasalli yàlla nga xéewal ba tey rabbi sama borom alal haadi aji ginde ji nga xam ne mooy muhammad rasulullah wasiatihi ak ceeñeram te mooy ñi nga xam ne mooy ahlul bayti waaw wasiatihi wa sahbihi ak mboolem saaba yi man mooy ñi nga xam ne xat nasaru ñoo tasaare li tey diini ñel lem-lemu diine bi diina lemoo mel ni basaa goo lem teg ko kenn mënu cee toog itam kenn mënu cee tëdd bañ ca bëggee toog wala ñu bëgg caa tëdd ñoom saxaaba yi yooyu ñoo ko tàllal kon boo ma tax may la boo nee Rasulullaay teg te saxaaba ya comme man di doon boo ko nawee comme man doon boo jàppee ci moom comme man doon boo ko faalee mook saxaaba yi tolluñu saxaaba yi ci we waaw mboolem nag mag ñun fi nungul ñun ñoom danoo nungul saxaba yi bare kon nag yow boo ñëwee bëgg leen a nungul rek nungul yonent bi teg ci saxaba yi koggale ci kawam nag ay ja waaw ñooñu moo ñi nga xam ne wa jaahadoo wa maahu fillaahi wajtahadu wa haajaroo walahu awaa waxat nasaru waaw wa jaahadoo ñoo ànd ak moom jihaad wa maa oxoo ñoo ànd ak moom fillaay ci yàlla dong ñoom dunoo bàyyi ndey bàyyi ay jabar bàyyi mboolem bànneex àdduna yi ànd ak yonent yàlla Muhammad wajtahadoo itam ñu farlu lool ca lam nekkoon wa haajaroo ñu gàddaay bàyyi alal bàyyi ay kër bàyyi ay jabar wala xoo ñoo awaa ñoo ko tàpp ñoo ko protéger waxat nasaroot mit ñoo ko dimbali waaw kon ñooñu ba tey salaatu googu yàlla na wàcc ci ñoom wa bayanul farda wal masnoona waxtasabu lillaahi waxtasamu billaahi fantasabu waaw ñooñu ba tey ñoo biral li nga xam ne mooy farat leeral ko ak leeral gu leer nañ ñu fekk sunna ñu leeral ko leeral gu leer nañ ñoom dañuy kompaloo seeni mbir ci yàlla jàpp na ñoom ñëpp ci yàlla dimbali wante tamit ci yàlla moo tax lépp looy def rek na yàlla tax parce que boo cay def booy def am kenn koy xool ca def ga doo ca am yàlla doo ca am dara waaye looy def wala nga koy jàpp wala nga koy wax wala nga koy bàyyi na yàlla tax rek bu yàlla taxee rek kon bu baa doo am benn muskila
wa bayyana ñoo biral al farda farat bi wal masnuna ak lépp lu sunna waxta sa boo complot lay ci yàlla waxta sa moo ñu jàpp ñoom ñëpp nag billaay te yàlla tax wan tasaroo ñu dimbalante itam billaay ci yàlla kon ñooñu aska salati wa anmaaha wa ashrafaha yuqattirul kawna rayya nasri al qatru aska salati gën ngaa tedd ngay xiwal gën ngaa sell ngay xiwal wa anmaaha yàlla nay gën di yokk at mu nekk jamono ju nekk wa ashrafaha yàlla nay gën di tedd di gën di sell jamono ju nekk yuqattiru moom dana mu bonni kaw na roy kaw na laa la moom gëtt ga rayya nasriha laa la mam bonni gëtt ga aj saaroo xatroo mooy aji bonni ba tey mooy luy xëy ma booqatin bi qabi il miski saakiyatin min tiibiha arajun ridwaan yantasiru waaw waaw mag boobatin salaatu goo xamante ni aji bonni la mooy xëy bi xabiqil miski laa la mam gonneeg gu mel ni bonneeg gu tut miski saakiyatin ba aji sell min tiibiha ci ak neexuma ngetam arajun la ñuy yaakaare ridwaan sama borom yantasiru mu koy tasaare ba tey ngay jox gaaña waadal asa wasara waram liyat ba'uha najmu samaa'i wa nabatul ardi wal madaru na def salaat maanaam mboolem loo gis mu réew jamraay ci suuf mooy xeer yu ndaw ya xeer yu mag yi na ko def salaatu wasalaam mboolem looy gis muy chara ñu koy woy bàq na ko def salaatu wasalaam mboolem looy gis beeñ na ko def salaatu mboolem looy gis muy biddiw na ko def salaatu wasalaam mboolem loo gis muy nabat di gàncax na ko def salaatu wasalaam mboolem loo gis mu di donju te mooy li ñuy woy ogg na ko def salaatu wasalaam ci ko yonent Yàlla Muhammad nga xam ne àddal asa limub jamraay yi wa chara ak mboolem li ñuy woy bàq waram li ak beeñ yet boo xaa nan topp ca loole le dana topp naj mu sama bidiw asamaan yi wa nabaatul ard ak mboolem gàncax suuf yi wal madru ak wogg yi waaw ba tey wa na def salaatu wasalaam adal wasnin masaqilil jibaali kama yalihi qatlul jami il maa i wal mataru waaw adda wasnin limu lépp luy mbànnaqi masaqi lépp lu aji diis aljibaali ña doj yi mooy montagne yi kama yelii comme nam leen di méngee xaturul jami ilmaa yi mboolem toqi ndox yi wal matru ak taw yépp ñu def ko salaatu wasalaam jokk rasulillah yi waddama xawatil asjaaru min waraqin wa kulli arfin ada yutla wees tataru wa na def ba tey addama limu lépp loo xamante ni xawati làq na ko al asjaaru garab yi min waraqatin ci ay xob maanaam mbooleem fu garab sax ak garab gu mu man di doon xob ya lu mu bëri nekk salaatu wasalaam fekki rasulillah yi wa kulli arafin ak bépp araf boo xamante ni xadaa xëy nanu fii ak fu ay mën a xëyee yut laa ñu koy jàng moo xam arab la moo xam français la moo xam anglais la moo xam leneen la waaye stotar wala ñu koy bind mu nekk salaatu wasalaam fekki rasulillah yi waaw wal waasi wa tayri wal asmaaki ma naamin yaliyum jinni wal amlaaku wal basaru wa yàlla na def salaatu wasalaam al wax si mboolem di njaay àll mboolem rabi àll rek moo xam gaynde ko xeetam la wala muy fàdde la wala fàddewul na nekk salaatu wasalaam wa tayri mboolem janaaw yi wal asmaaki mboolem jën yi mën a amin ànd ak mboolem njur yi yelihum dana leen méng al jinn mboolem jinni ya wal amlaaku ak malaaka ya wal basaru ak mbindeef yi loolu lépp mu lim mu def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah yi fekki yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam
wa sarru wa namlu ma jamil hububi kaza wa zahru wa suufu wal aryaasu wal wabaru waaw wa surru ak mboolem luy sàngalay wa namlu ak mboolem luy xorondom moo jam il uboo bi ak mboolem luy pepp mboolem luy dugub rek ñu koy woye pepp kasaa ndaka noonu wa saxaru mboolem luy karaw wa suufu mboolem luy këndal wala aryaasu mboolem luy dungu wal wabaru ak mboolem luy wabar mooy këlawu lëg moo koy am ak gileem aryaas nag mooy dungu yi nga xam ne mooy sew yi te nekk ci biir dungu yu mag yi mu def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah yi wa ma awaata bihi ilmul muhiitu wa ma jara bihi alamul ma'muuru wal qadaru wa ma ak lépp loo xamante ni axaata wër na ko pet bii ci moom ilmul muhiitu xam-xamu aji pet ji te mooy lépp loo xamante ni xam-xamu yàlla da ko lëmm maanaam lépp loo xamante ne sa borom bi yàlla xam na ko lépp lu yàlla xam te yàlla xam na lépp na ko def salaatu wasalaam mu fekk rasulullah wama ak lépp loo xamante ni jaraa daw na bii ca moom alamul ma'muur te mooy xalima gi mu doon bindee wal qadaru ak lépp luy dogal mu def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah waa dana amaayika allaati mananta biha alal xalaa'iqi muskaano musqasiru wa ba tey yàlla def salaatu wasalaam adal xala wa addana maika mboolem sa limub xéewal yi laat yi nga xam ne mënanta danga koo xéewale biyaa say jaam alal xalaa'iq ci mboolem mbindi fi muskaanoo bi ñu nekkee fii ci àdduna wa mos usiroo ak bu leen pang ëllëg yowmal qiyaam na nga ko def salaatu wasalaam mu fekk rasulullah wa adda miqdaarihi saami lasi sarufat bihi nabiyuuna wal amlaaku waftaxaru wa yàlla nga def salaatu wasalaam adda miqdaari saami mbooleem limu martaba yi nga xam ne ekkatiku na ci allasi ya nga xam ne sarafat tedd na ca maqaama yooya bihi ca maqaama ya annabiyuuna yonent yi wal amlaaku ak mbooleem malaaka yi waftaxaru te ñu puukaréewoo ko mbooleem loola nga xam ne ay maqaama la def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah wa dama kaana fil akwaani asnadi wa ma yakunu ila an tub'asa suwaru wa dama kaana yàlla nga def limu lépp loo xamante ni nekk na fil akwaani ci monde yépp yaa zanadi suma wér waay wa ma yakunu ak lépp lu nekk na ila an tub'asa bakara ñuy dekkal asuuru jëmm yi lépp lu fi am rek yàlla nga ko def salaatu wasalaam mu fekk rasulullah fi kulli tarfatil ayni yatrifuuna biha ahlu samawati wal ardina aw yadaru fi kulli tarfatil ayni mboolem lépp loo xamante ni bët dana ko gis yatrifuuna yooyu dañuy géndeeku biha ci moom ahlu samawati moom asamaan si wal ardina ak waa suuf ñi aw yadaru wala sax gis ñu ko nga nekk salaatu wasalaam mu fekk rasulullah def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulillahi alayhi salaatu wasalaam mil as-samawati wal ardina ma jabalin wal farshi wal arshi wal kursi wa ma asaru mil as-samawati wal ardina lépp loo xamante ni fees na asamaan ak suuf li nga ci def lépp te mu fees ma jamalin ànd ak montagne wal farsi ak lépp lu yooyu fas wala arash ak lépp lu arash wala kursi ak sees bu rëy boobale wa ma asaru ak lépp lu mu takk yàlla nga ko def salaatu wasalaam mu fekk yonent yi alayhi salaam mu fekk rasulullah ba tey ma adama allahu mawjudan wa awjada ma'duman salaatan dawaaman lasatan qasiru ma adama allahu lépp lu yàlla ñàkkal mawjudan gannaaw ba mu nekk lu am maanaam lépp lu ñàkkoon gannaaw ba mu nekk lu am
wa aw jada wala lépp lu mu amal ma dooman te mu ñàkkoon dawaa salaatan def ko mu di xiiwal dawaa man nekk lu muy taqoo loo xamante les tan asir nekk lu ñuy takk nga def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah ba tey tastaghriqul ghadda ma jam idduhuri kama tuhiitu bil xaddi laa tubqi wala tasaru tastaghriqu yàlla nga labal al ghadda lim bi nga xam ne ma jam idduhuri ak mboolem jamono yi kama tuhiitu comme na nga peete bil xaddi ca daytal ba laa tubqi bul desal dara wala tasaru te bul bàyyi dara dafa lépp lan limoon ak jamono ji ñu ak jamono yi ñu nekk li nga peet te yaa xam carrément fi jamono ji yem ak yaa xam fi commencé def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah yi laa gaayatan wa intihaan yaa asimu laha wala laha amadun yuqda fa yuqtabaru laa gaayatan lépp lu amul limité dayoo wantihaa ak lépp lu amul ab jeexintal yaa asiima yow aji màgg ji lahaa ñel na def ko salaatu wasalaam wala lahaa ak lépp loo xamante dit mu koy ñel amadun ab diir yuxdaa ba bees di dogal attem ba fa yoq tabaru ba des di fa ngalam di ko xalaat ci xel man koo xam def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah wa ada fi ma xad marra min adadin ma di fi adaafihi yaa man lahu alqadru waaw wa ada fi ma yàlla na nga limaat maanaam lim limoon yàlla na nga ko multiplier ay yoon li nga xam ne dafa romb ci ab lim li ma doon lim mu nekk mu romb yàlla na ko multiplier ay fois bu ko defee bu ko multiplier ba pare defaat ko beneen ful def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah mu tax wa adda na nga lim wa adda afima limu fulub lépp lu romb xat mar romb na min addin ci ab lim ma di fi adda afihi ànd ak fulub lépp loo xamante nii ful nañ ko yaa man lahu woo naa yow mi nga xam ne xadru yaay borom kattan gi nga def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah kama tuhibbu wa tarda sidi wa kama amartana an nusalli anta muhtadiru kama tuhibbu comme na nga bëggee wa tarda ti nga gërëm sayidi sama sang bi wa kama amartana ak nag ñu digale an nusalli ñu julli ci rasulullaay ante yow yàlla muqtadirun yaay borom dogal ba ma commencé ba tey maa ngi wax salaatu ma salaamin waaw ma salaamin ànd ak jàmm kama qad marra min adadin rabbi wa daifuhuma wal fadlu muntasiru li nga def salaatu wa salaam te ma lim ko mu jàll lépp loo xamante ni lim naa ko muy salaatu ci mboolem lim bu ma lim yàlla na nga ko def salaamu ba pare tourné waat ba koy ful jox ko rasulullah yi moo salaami ànd ak jàmm ji nga xam ne kama xat marra lépp loo xamante ni romb na me àddina ci ab lim rabis ma borom wa daifuhuma yàlla nga ful ñoom ñaar wala fàddalu def ko muy ngënal wala lépp di ngënal mun tasiru muy tasaaroo fekk rasulullah yi wa kullu salika madroban bi xaqika fi anfaasi xalqika in qalloo wa in kasiru wa kullu salika mboolem loola madroban mu nekk lu ñuy sadd bi xaqika ci yow yàlla fi anfaasi xalqika ci mboolem bakkanu mbindee fii in xalloo moo xam dañoo niiw wa in kasaru wala dañoo bari def ko salaatu wasalaam mu fekk rasulullah yi kon nag yaa rabbi waxfir li qaariqa wa saami'iha wal muslimina jamian aynama gadaru waaw
yaa rabbi yow sama borom waxfir yàlla nga jéggal li qaari xaañal ak jàng téere bi le wa saami aha ak képp ku dégg tournel yaa rabbi yow sama borom waxfir yàlla nga jéggal li qaari xaañal képp ku jàng téere bi wa xaafisiha ak képp ku mokkal tournel yaa rabbi yow sama borom waxfir yàlla nga jéggal li qaari xaa ku jàng téere bi wa naasimi ak képp ku nose waaw te mooy ko bind rek wal muslimina ak mboolem mooy gëm yi jëmi an bàyyiwuma kenn ay na ma xadaro fu mu fi teewe rek yàlla na nga jéggal ñëpp walidina wa ahlina wa jiddatina wa kun lana sayyidi lil awfi muxtaxirun wa yàlla nga jéggal walidina sunuy waajur wa ahlina ak sunuy ñoñ wa jiddatina ak sunuy dëkkaale wa kun yàlla nga nekk sayyidi sum sang bi wa kun naa nekk nanu sayyidi yow sama sang bi muxtaxirun di aji aajawoo leen aw fi ñeen jéggal parce que waxad ataytu zunuban la idada laha lakin afwaka la yubqi wala yasuru waxad ataytu ñëw naa man Muhammadul Bushayri yu bu la neex nga ne waxad atay naa andil nañ la yow yàlla zunuban bàkkaar yoo xamante ni la idada xamuñu ab lim lahaa ñel ko lakin na waaye nag afo sa njëggal laa yubqi du bàyyi dara laa yubqi bisal dara wala yasuru du bàyyi dara waaw wala hammu an kulli ma abqi asqalani waxat ata gaadi an wal qalbu munkashiru wala hammu am na nu itte an kulli ma ci lépp loo xamante ni abqi ñu ngi koy sàkku asqalani mu soxlaal ñu waxat ata ñëw nañu sa kanam xaadi an ñuy way toroxlu wal qalbu sunu xol bi munkashiru aji damm ci toroxlu la ñu ñaan nga jégal say suñu borom arjooka ya rabbi fii daarayni tarqamuna bi jaahi man fi yadayhi shab al qajaru arjooka ñu ngi lay yaakaar ya rabbi sama borom fii daarayni àdduna ak alaaxira tarqamuna nga yërëm ñu bi jaahi man ci barke Mustafa mi nga xam ne fii di ñaari loxo yooyu le sabbaxala sabbaloon alxajar doya waxam naa ko ca kanam ya rabbi azim lana ajran wa maghfiratan fa inna joodaka bahrun la si yan xasiru yaa rabbi yow sama borom azim yàlla nga doole màggal yàlla nga màggal naa ñeel ñu ajran ab yool wa maxfatan ak njëggal ndax fa inna joodaka sag tabe bahrun kam géej lay si yan xasiru du ngacc mu lépp nu aji ngacc wax di diyonan laha axlaaqu daiqatun wa farrijil karba anna anta muqtadirun wax di yàlla nga fay diyonan suñu mboolem boor yi laha ñeel ñu al axlaaqu mbindee fi daiqatun aji alam la leen man daal dafa xat ci ñoom dafa des ci ñoom lool wa farij yàlla nga wuññi al karba njàqare yi anna ci ñun anta yàlla muqtadirun ku attan wuñu njàqare nga wa kun latifan bina fii kul nasatin lutfan jamilan bihil ahwal tanqasiru wa kun yàlla nga nekk latifan ak ñëwant binaa ñun fii kulli nasatin ci bépp wàcci waay ñu koy bépp tarxisukaay waaw lutfan ak ñëwant jamilan gu rafet lool bii ci mbiri al ahwal ci tànge yaa nga xam ne tan xasi dina mu yetti jàmm bi waaw léegi nag yàlla ñu jégal ci barke ka bil mustafa al mujtaba xayril anaami wa man jëlalta nasalat fii matxihi suwaru bil mustafa ci barke kun tànn ki al mujtaba kun tànn ba tey xayral anaami gën ci mbindi fi wa man mooy ki nga xam ne jëlaatan ak màggam musal wàcc na fee matxihi suwaru waam ci tëgg saar yooyu le
suma salaatu alal muxtaari ma talaqat shamsu nahaari wa ma qad saxsaxal qamaru suma salaatu topp ngay xéewal alal muxtaari yàlla na wàcc ci kaw Mustafa ma talaqat fekk ma ngay fenk shamsu nahaari jant yor yor wa ma qad saxsaxa fekk ma ngay dëgmal si alxamaru weer fekk weer daal mi ngi xar di ñëw yàlla na am waaw xanaa na léegi na yonent Yàlla Muhammad foo ko tuddee rek nga tudd saxaba yi waaw foo ko tuddee rek boo fekkee nekk nga al ulul albab bokk nga ci ulul albab saaba yi nga jot teg boobaa moo tax summa rida an abi bakrin xalifatihi man qaama min ba'dihi li diini yantasiru summa rida yàlla na yàlla gërëm ana abi bakr sadiq xalifatihi nga xam ne mooy kuutaa yonent Yàlla Muhammad gannaawam man mooy waa ji nga xam ne qaama taxaw na min ba'dihi ginnaaw rasulullaay yantasiru ngir na sàkko dimbali di diini ñi diin islam jile waana bil xafsi faruqi zaibihi man qawluhu al faslu fi ahkaamihi umru wa yàlla na gërëm an abi xafsin ba pay xafsata al faruqi ki nga xam ne mooy tàqale dëgg ak fen saahibi kay ànd do yonent Yàlla Muhammad boobale man mooy waa ji nga xam ne xawluhu xam dëgg al faslu mooy jël nen tegnole jël dëgg saxal ci ahkaamihi kooku boo bëggee xam atem dëgg aw turam amarun sina umar la nam boobaa wajud li usmaan fi noorayni man kamalat lahul maasinu fi daarayni wa safaru wajud yàlla na tabe dolli ak tabe xiwal li usmaan ci noorayni kay borom ñaari leer yi ndax moo denc Roqaya baal xel na moo dañ Seynabu moo nekkoon jëkkëru Roqaya bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad moo nekkoon jëkkëru Seynabu bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad loolu moo tax ñaari leer yi mu boole mooy waral si Nuurayni an man ka xam ne kamalat mat na kamulat baax na kamilat baax na lëxoo ñeel na Usmaan almaasinu mbooleem jikko yi tedd yi selli fi daarayni ci ñaari kër yépp wa safarun ak loolu ñuy way ak tóofu kasa ndaka noonu mu gërëm aliyun aji kawe joju maa am nii ak naay doom yépp te mooy Useyn ak Asan ummihima ak seen yaay ñoom ñaar te mooy Fatima ahlul xabaa yi ñu waa mbàjj ma ñoom kama xat jaa ana comme na ñu ñëwaloon alxabaru xadis ba xadis daal aliin la lim Fatima ak kook nga xam ne mooy Useynu ak Asan waaw am na ñu ne Abbas sax waaye daal ahlul xabaa yi mi ngi noonu kama xat jaa anal xabaru léegi nag mu bëgg lim bëgg ca boole waale ñi nga xam ne mooy asratul mubashirina bil janna fukk ñi nga xam ne da leen a bëggale woon aljana ginnaaw bi mu génnee Abubakar génnee Omar génnee Osman génnee Ali muy ñeent mu teg ci Saadu Saïd ibn Awfin Talqatin wa Abu Ubaydatun wa Subayra wadatal xuraru Saadu ca la bokk Saïd ak Saïd ibn Awfin ak Abdurahman bin Awf Talqatun ak ku ñuy wax Tal'a wa Abu Ubayda ak Abu Ubaydata wa Subayra ak Subayra ñi daal sàtt mooy sang ya nga xam ne xurarun way sell lanu waaw ba tey wa amsatun wa kada abbaasu sayiduna wa najduhu xabarun man saalat bihil xiyaru wa hamsatun awastara bokk saa ndaka noonu abbas ba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam sayiduna sunu sang ba wa najduhu ak doom ja tamit Abdullah ibn Abbas
al xibru kay fóore man mooy ka nga xam ne saalat di nga ñu ko ne bi ci moom xeerun mboolem soppental yi far na ba ko mu dox ak la nga xam ne mooy xelam walaalu wa sahabu wala ba wa atibatan maa janna leen bi jaayi aw bada saharu walaalu ak nañ ya wala ak sahaba ya wala at baahu ak mboolem way topp ya xalit mboolem seen maa janna fekk ma ngay ko allay lu guddi yi addaajin bay aji lëndam aw bada wala fekk ma ngay feeñ a saharu njël ya yàlla na salaatu wasalaamu di wàcc ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngal def jàmm barkeel ci barke alxuraan karim lusi nafsi wa iyaakum